Sénégal dafa nekkoon ku siiw ci Sénégal ñépp xam nañ ko daanaka mu nekkoon catholique waaye nag bi mu nekkee catholique dafa doonoon jàmbaar ci lu baree bari yàgg na taxaw réew mi ci lu baree bari ci ay waxam ak jëfam yàlla daf ko dimbale mu tuub dugg ci lislaam dégg ngeen léegi li ma leen di dénk mooy yéen na ngeen ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala saxal ko ci tawxiid ñaanal leen ko yàlla saxal ko ci tawxiid ñaanal leen ko yàlla it bu mu dajeek dara lu yàq tawxiitam ngeen ñaanal ko it mu sax ci tawxiid ba deewaaleeg moom suñu borom nangul ko ñun ñépp lu bokk daje àjjana dégg ngeen ko kooku Guy Marius Sagna la tudd li tax ma di ko tudd fii nag ci tafsir bi mooy nun dañoo am gan gu bees boo xam ne ci lislaam ji la bokk loolu mbégte la war a doon ci ñun am déet sëñ Pape mbégte la war a doon ci ñun yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa gisoon Omar ibn al-Khattab avant muy tuub ci lislaam mu doonoon jàmbaar di wax dëgg ak maandu di défendre di jàppale nit ñi ci lu bari yonent bi naw jikkoom di ñaan yàlla ngir kooko tuub dugg ci lislaam ndax bu duggee islaam am ndam noonu nag daanaka la xaw a mel doon ci àggul fële waaye nag comme tuub na ci lislaam dañuy bëgg ñun ñëpp ñaanal ko yàlla saxal ko ci tawxiid yàlla dimbali ko ba du daje mukk lu yàq tawxiitam waaye mu sax ci ba génn ci adduna ñun ñëpp nu bokk daje àjjana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh